sabab bi moy comme niñ ko miné ci ligue bi muy ligue bo xamanteni dafa bok ci mom manam taxawayam ndax lool sax moko taxa mom ci mo waral ñu sosko moy fasiyene lepp lu yittel askan wi mo xam ci walu politique la mo xam ci walu social la mo xam ci walu économique la mo xam ci walu gep ndax diine lepp doomu adama la dinañ ci gis muy taxawayam non la ko defoon ci élection yi jall yep lolou batay moko yëngalat ci élection yi di waji ñew ta ligue bi aussi dafa bok ci ay programme manam mu fexé ba formaliser lolou moy objectif bi gëna reuy moy mu fexé ba ñu formaliser rapport entre les religieux manam nitu diiné yi ak ni way politique yi lolou dañu bëgg mu doon manam digënté bu formel bo xamni kenn ku ci nekk dañuy nangu sax taxaway ci réew mi ñu xam li lay war ba bu joté ñu xamni ya ko wara taxawé mu doon lu officiel lolou bok na liñu ki lolou nak amna luñ ci doxone ci présidentiel yi waye dañu gis nak commencé ko ci base bi yek dem ci sommet bi mo gëna yanu mana motax ñu bëgg commencé nak ci élection municipale yi bëgg fexé ba dañu gis ni Sénégal liñ fi tam moy folli mom man nañ ko mais fal ba légui mënaguñ ko ñu né nak légui nañu jappalé askan wi ci aw falin ndax lu am solo la ndax mëna folli baxna mais xam noy falé it moko ap solo ndax liñuy ñu ngi folli bo ba légui té légui amaguñ liñu bëgg kon likoy niñu ko yobé moy ñaka xam nu ñuy falé lool nak ci lañu bëggé en tant que imam en tant que ko xamanteni yow ce rôle moy orienté sensibiliser motax ñu bëgg nak sensibiliser population bi ci sens vote waye xamal leen aussi may leen ñu nan lay xamé ki nga xamni mom lañu wara votel ci tek ko ci critère yu wër yu wor lool nak ci lañu ñu pour ma def lolu ci lañu légui dañuy def ben commission ben mbolo mo xamanteni dañ leen day composé wu ci société civile journaliste yi ak imam yi ñu taxaw wo candidat yi nga xamni commune bu nek ña fa nga xamni ño fay candidat commission bi mo leen di dajali ci ben place laaj leen ci sen programme seni xam seni profil aussi xam ñomit li nga xamanteni mom lañ nar ci askan wi ci walu gep nak bu ko defé lolou suñu ko jangate ci candidat bu nek légui nak après commission bi dina taxaw nak def ben synthèse en fonction li nga xamni mom lañu candidat yi présenter ñu bédiatiser ko ba askan yu kenn ku ci nek boy tan sa tanaf nga tek ko ci ay manam lu wor nga xamni du doon tan bo xamni dang ko tek ci yama neex ki xamna ko ki suñu dekkendo la ki sama xarit la wala ki jox na ma nangam yoy mo wara dañ ci dekk bi kenn ku ci nek boy tan ndax responsabilité tan dafa yegg ci surtout ci julit ba ci yalla ndax yalla ëlëk dalay laaj lu taxul nga tan diw ak noko tané won lolu nak lañu bëgg jappalé population bi pour ñu buñuy tan fi ñu tek ko tanin wo xamni même bu la waji woré ëlëk yow do ci am daanu yalla ndax tanin ñu tek nga ko ci ay manam base yu lèr yu woor yo xamanteni bang koy tan bu objectif nga tanon lolu dal lañu bëgg jappalé ñun nak nekku ñu fi naan dañoo faral diw wala diw lañu faral waye dañu bëgg léral askan wi rek bañu ba buñuy tan lu baax lool nak motax ñu bëgg fessel programme yi kenn ku ci nekk wax su programme bu ko defé boba ñu garal ko askan wi bu ko defé askan wi maña tan ki nga xamni mom mo mengo ak li nga xamni mom lañuy xaar ngeen am yene war ko tambalé al khamis bi war ko demal ba ñextal ay bëss wa mu doon nak ben programme bo xamanteni ci ñetti fan lañ ko bëgg def ta moy ñu commencé ko al khamis le tombé ak le 6 inshallah candidat yi nga xamanteni ñoo nek zone nord ñom lañu jëk recevoir ci le 6 bi buñu paré le 7 ñu candidat yi nga xamni ñoo nek zone ouest ñom lañu recevoir buñu paré candidat yi nga xamanteni le 8 ñoo nek zone
S ñom lañu recevoir dimanche bi nak ñu ko jaglél ville bi ak département bi lenen japp ngeen ci sen bir khutba yi sa yu ngeen julle wala aljumo gënaat ñaax askan yi solo élection yi ak taxawayu tan sa njit wa effectivement dañu bëgg bu ñu paré ci li ñu défar ben khutba bo xamni imam yépp sax duñ ko yamalé sax ci imam yi nga xamné rek ño bok ci mbotay bi mais mbolém imam buñu xam rek dañ li ci sensibiliser jox la khutba bi pour nga mëna ñaaxat nit ñi ci sensu élection ci responsabilité élire yoy yépp gën ci ñaas askan yu ba nga xamni bu bis ba kenn ku ci nekk di nga xam sa parce que jamm ji ñi woté li ci jëk jitu mais kenn ku nekk ñu xamal sa war gor kenn ku nekk bu xamé sa war gor ta nang ko def rek jamm am manam jamm su amul rek amna ku bayyi wala lam waron def lool nak fexé ba ku ne xam war goram fexé ba ku nekk la la war nga def ko nga xamni ku deful lam war ñu xamni ki mo deful ko war loolu mo meuna yakana ne pour wut jamm ak tubab mo ci wara jitu.